maaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm. Cheikh Diba ministre des finances ba mu demee assemblée nationale dafa bëggoon ñu wotal ko budget pour li gouvernement bi di liggéey 2025 bii daal ñuy xibaar daal ne borub Sénégal weesu na 14000 milliards yegg na ba 16000 milliards te ci budget 2025 bi dinañ ci teq juróomi milliards yooyu dinañ ko dampe ñi nga xam ne ñoom ñoo amoon ay gaañu wala ñu ñàkk seen bakkan ci manifestation politique yi station yi yëkkati seen loxo daal ne ñoom soxla nañ ci 1 milliard ndax dañoo bëgg a damp dafa daaneel ay kàddoom opposition bi Aïssata Tall Sall dal ne ni ñuy doxalee xaalisu réew mi dalul xelam te dafa mel ne ñi ko yor cuune lañ Abdou Mbow daal ne ñu ngi nii nee nañ dañuy jënd ay oto pour député yi te sénégalais yi ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe nanu xalaat askan wi. Assemblée nationale googu Elimani jëwriñ jadi Ousmane Sonko suba dina fa dem ngir def déclaration de politique générale waaw Barthélémy Dias yoon moo xool ay mbiram. Conseil constitutionnel ne ko am say document ñun de mënuñu laa atte demal xooli feneen kon cour suprême fi mu nekk nii moom mooy sànni tàccoom Cheikh Omar Diagne saa yu waxee wax njombe loxo dar gémmiñ fi mu nekk nii njabootu tirailleurs sénégalais yi nekk ci réew mi ñoo bëgg a dajaloo def pelante dóor ko Lansana Gagny Sakho naqarlu na waxam ja Pape Alé Niang it neexu ko ñu dem ci fi nga xamante ne nii moom moo di journal yor moonu xibaar ne Marème Faye Sall ak Mansour Faye am nañ lu war a tolloog 2 millions de mètres carrés ci suuf ca foofa ca Dagana loolu bari na Sénégal moom mooy ñeenteelu réew bi dàq importer ceeb ci Afrique ba mu daj Sénégal mooy 4e ci jëndi ceeb feneen wallaay ndeysaan nees ko mën a waxatee la xew si Cap Mbao benn borom dawalkatu saret ak benn vulgarisateur ñoom ñoo jàpp benn xale bu jigéen di ko violé di ko menacé ne ko boo ko waxee ñu rey la pendant 7 ans média bi Aliou Sall ministre bi leen yilif nee na 307 demandes ñoo teguwaat ci kaw taabalam moo tax mbir mi yéex CDEPS daal ne combat bi àpp nañ ko yóbbu ba international